défoncé fii moom fii am na nekk moo fi xam waaye maa ngi nuyu waa kër sëriñ bi ak waa marché bi di leen wax ne bu ngeen gisee lii ngeen xam ne waay mbir xew na te leen na xew mooy ndigal dafa jóg ndigal li mooy sénégalais yi dañoo yeewu fi mu ne te booy dox ci mbedd mi nga xam ne bëgguñu kenn ku dul président Ousmane Sonko waaye ku bëgg président defal lii waaye lii dafa rafet may wax ñaari baat daal ne li tax mu joxoñ ñu Bassirou Diomaye Faye moom fi ñu mën a xamee ne lim ñu joxoñ baax na lii yëpp da koo gisoon balaa muy dem wax ko ci vidéo yi ba fi tey mu toogaat daal ne Diomaye la waaye kii xam na ne Diomaye mooy tàmbali waaye mooy yëggali mbir mi waaye ku sopp président neen nii ma xool mais gars yi est-ce que woor nañ ñii koor gi jàpp leen de indi yu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër sëriñ bi ay sama nijaay sëriñ Dieng jaaroon na fi waay ñoom Aliou Dieng man nag fii laa bokk maa ngi ñëw dugg ci biir gars yi ñu waajal carte yi daas fanaanal Cheikh Bara Ndiaye nga nële Cheikh Bara Ndiaye nga nële moog maam Paate mi nga xam ne ak Cheikh Omar Bamba Diop Serigne Amdi Moustapha Alaaji Baye Baye mi nga xam ne ci confa bi